Assalamualaikum samay xarit samay mbokk technicien électricien frigoriste seen xarit Ousseynou Sakho moo ñëw fi tey ci Sénégal di leen defal vidéo bu am solo ñu koy wax calcul de puissance en courant alternatif triphasé. lii képp ku nga xam ne nii yaa ngi liggéey ci courant wala nga ci am xam-xam bu ci lii minimum nga xam ne dañ ni 1 kilocalorie heure c'est égal à 1,163 watts. 1 watt c'est égal à 0,860 kilocalories heure. 1 kilowatt c'est égal à 1,350 CV. 1 cheval c'est égal à 0,736 kilowatts. exemple dañ ne fi dañu bëgg a taal benn moteur ñetti moteur yoo xam ne nii bu ci nekk mot na 50 HP cheval 50 chevaux ñu leen di taal sous tension de 220 triphasé. ñu ne moteur yi dañu jege yow bu ci nekk dafa nekk côté ak côté câble yi dañ leen a lal ci suuf ñu nekk à l'air libre ñu am benn température ambiante température ci biti bu def 31 degrés Celsius. ñu laajte lan mooy intensité bi dañ ne pour nga xam intensité il faut nga xam puissance active bi ba pare mi ngi nii I mooy intensité ampérage égal puissance active bi ngay calculer ba pare en chevaux diviser ko par racine de 3 tension cosinus fi moteur ñëpp xam nañ ni 0,9 rendement 0,85 bu ko defee foofu nag ñu daal di ñëw résumé 1 cheval c'est égal à 0,736 kilowatts bu ñu ko convertir à watt dañuy am 736 ñu multiplier ko par 50 da lay jox 36800 36800 lay joxe maa ngi dégg 36800 watts dañu am foofu fii nga jël racine de 3 bi 1,732 multiplié par cosinus bi 0,8 multiplié par rendement 0,85 multiplié par tension bi ñu boole tension bi 220 volts bi lii yëpp mën na la jox ay différence de bu ñu ko multiplier mu jox la 259 la ñuy téye virgule 1072 nga jël 36800 yi la ñuy jël 36800 yi la ñuy jël diviser ko par lii bu ñu ko diviser boo ko xoolee mu jox la 142 ampères 142 ampères à partir de fii nag